jigéen ñaata wisit la war a mën a def ci ëmbam également yan mooy njëriñu wisit yooyu parce que gis nañ ne des fois dañu am jafe-jafe lool ci wàllum jigéen ñi nga xam ne dañuy toog ba seen ëmb sori lool ñu commencé tàmbali wisit yi te loolu mën na indi ay jafe-jafe yu bëri ci seen ëmb également mën na am ay jafe-jafe yu bëri ci seen doom loolu nar waxtaanee tey leen fàttalil ne kër gi ñi nga xam ne ay gan lañ ñu ngi seen kër la mën ngeen toujours également di saxoo di wasaare di séddale yi nga xam ne mooy waxtaan yi ngir fas yéene yee képp koo xam ne yittewoo na waxtaan yi. CPN moom mooy consultation prénatale mooy visite yi nga xam ne ku jigéen da koy def laata muy am doom donc visite yooyu nag comme ni leen ko waxee dañ ci nar a jiital ñaata visite la war a mën a def ku jigéen ki parce que bu njëkk ba gis nañu ne ku jigéen daan def ñeenti visite waaye ñeent yooyu defatuñ ko ëpp na ñeent lu nar waxtaanee tey ci kanam tuuti. jigéen ju wérul pour que mu mën a nekk jigéen boo xam ne ay visitam jaar na yoon mu def ko ci anam yu jaar yoon dañ naan ko dafa war a góorgóorlu ba visite bu njëkk mu def ko si ñetti weer yu njëkk yi waaye dañuy gis ne visite bu njëkk bi toujours dafay nekk problème bu rëy parce que ñu bëri dañuy jàpp ne seen ëmb buñ ko teelee feeñal mën na indi ay jafe-jafe loolu ay croyance traditionnelle la yoo xam ne wala ay croyance culturelle yoo xam ne nii toujours day tax ku jigéen ki day am retard ci visite bu njëkk bi waaye li nga xam ne moom mooy visite bu njëkk bi li gën mooy nga def ko ci ñetti weer yu njëkk yi yow mi nga xam ne yaa sentir ne li ngay yëg sa yaram ëmb la parce que képp koo xam ne yàgg naa ëmb wala nga toog sax gisoo règle parce que aussi képp koo xam ne gisoo règle rek war nga mën a dem kër docteur ñu xool lan moo nekk ci gannaaw da nga war a dem ñu xool la nga fexe ba sa visite bu njëkk nga def ko ci ñetti weer yu njëkk yi boobu mooy visite bu njëkk bi. ñaareelu visite bi dañu ne da nga ko war a def ci ñeenteelu weer bi da nga war a def ñaareelu visite bi ñetteelu visite bi da nga ko war a def ci juróomeelu weer bi ñeenteelu visite bi da nga ko war a def ci juróom-benneelu weer bi juróomeelu visite bi da nga ko war a def ci juróom-ñaareelu weer bi juróom-benneelu visite bi da nga ko war a def juróom-ñetti weer yi juróom-ñaareelu visite bi da nga ko war a def ci juróom-ñetti weer yi ak xaaj juróom-ñetti visite yi da nga ko war a def ci juróom-ñeenteelu weer bi bu fekkente ne toppalante nga ko noonu dangay gis ne ki nga xam ne moo lay siiwul weer bu ci nekk rek am na lu mu war a def mën nañ ci lim surtout aspect yi nga xam da nga ko war a jël mooy aar ci feebaru sibiru bi aar la aar sa doom nga xam ne soo amee ñeenti weer da nga ko war a commencé jël ba ëmb bi jeex donc loolu liñ ci jàngee rek mooy que ne soo commencé di def say CPN da nga war respecter rendez-vous yi ma def sa CPN normal ba doo am jafe-jafe sa ëmb mais également doo am jafe-jafe booy wasin mais également doo am jafe-jafe boo amee doom booy nàmpal. yan mooy njëriñu CPN yi parce que aussi ñu bëri dañu yaakaar ne CPN da ngay dem rek ñu jël sa poids jël sa périmètre brachial jël sa tension dëgg la yooyu am na solo waaye li nekk ci gannaaw moo ëpp solo loolu lañ nar a waxtaanee aussi ci ñaareelu partie émission bi mooy njëriñu CPN yi. njëriñ yi bokk na ci topp ëmb bi ndax doom ji mu ngi màgg ni mu war a màggee parce que yaay ji am na nu muy dundee day am ay jafe-jafe ci doom ji yaay ji am na feebar yu mu am ci moom day am jafe-jafe ci doom ji nu muy màggee yaay ji am na garab yoo xam ne notamment fer yi mu war a jël bu ko jëlu normal mën a am jafe-jafe ci màggaayu xale bi moo tax yaay ji dañu naan war na def ñetti échographie obligatoire yoo xam ne war na ko mën a def pour yooyu yëpp dafa bokk ci liy topp ëmb bi pour ñu xam màggaayu xale bi donc ñu xool màggaayu ëmb bi xool yaay ji est-ce que yaay ji mu ngi àttan ëmb bi est-ce que yaay ji ni muy dundee conforme na ak xale bi nga xam ne wala xale yi nga xam ne mu nga ëmb donc loolu dafa nekk lu am solo mooy suivi de l'évolution de la grossesse. beneen moom mooy yenn feebar yi nga xam ne dañ koy aar jigéen ju wérul ngir mu mën a aar boppam aar ëmbam maanaam aar doom ji nga xam ne moom la ëmb ngir mu mën a dund ci biir bi ci jàmm mais également mu mën a judd ci jàmm donc yooyu nga xam ne moom mooy aar jigéen ñi ci visite yi nga xam ne nañuy def mën nañ ci lim SP bi ñuy jël
SP bi nga xam ne 16e semaine dañ ko commencé jël bu ëmb bi jeex chaque mois ñu koy jël SP boobu mooy sulfadoxine pyrimétamine bi day tax ku jigéen ki day mucc ci feebaru sibiru bi mais également muccal doomu ci feebaru sibiru bi. beneen moom mooy vaccin yi nga xam da koy jël bokk na ci VAT bi mooy vaccin tétanos bi nga xam ne war na ko jël muy aar ku jigéen ki ci feebaru tétanos mais également aar doomam ci weeri njëkk yi nga xam ne moom su juddoo dina ko mën a aar bu mu commencé jël vaccin yi nga xam ne moom lay jël. bokk na ci également hépatite B bi pour que mu mucc ci feebaru hépatite B. beneen bi moom mooy saytu ak faj jafe-jafe yi nga xam ne moom mën a dal jigéen di wérul waaye également mën a am ay njeexantal ci ëmb bi. saytu yooyu bokk na ci ay test yu ñu koy defal parce que bu ngeen gisee premier contact yi ñi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw lañuy defal benn test TDR pour xool ndax amuñu syphilis wala amuñu VIH. yooyu bu ñu ko amee ci biir ëmb mën na am ay jafe-jafe yu doy waar ci wàllum ëmb mais également bu xale bu juddoo mën na ko indi ay jafe-jafe moo tax yooyu dafa baax nga koy def dafa baax également ngay dem di respecter ses visites pour que ñu mën di la ko defal. bokk na ci également yeneen test yu ñu lay defal ci mel ni BW bi ak yeneen faj yoo xam ne mën nañ ko def ci biir ëmb bi pour que yow bi nga xam ne yow yaa am feebar bi mu bañ laa lor mais également mu bañ a lor sa doom laataa muy judd. donc loolu CPN kese moo ko mën loolu respecter ses visites kese moo mën a tax ñu mën a teel a xam sa feebar bu dee lu ñuy faj ñu faj la bu dee lu ñuy aar ñu aar la donc loolu CPN kese moo ko mën donc ñu ngi leen di gën a ñaax képp koo xam ne yaa ngi ëmb nekk ci ay ñetti weer fexeel dem teel a commencé def sa CPN1 ngir nga mën a def sa CPN yépp laata yenn feebar di la dab ci biir ëmb di la yàqal sa doom parce que bëri na feebar yu la mën a dab ci biir ëmb ba ci infection yi nga xam ne moom la ñuy xeeb infection yooyu mën na yàq ëmb bu la dabee te lañ see jël ay motuwaay mën na yàq ëmb bi donc yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne dañ war toujours di respecter CPN yi pour que ñu mën di ko saytu bu dee lu ñuy faj ñu teel ko faj ngir mu bañ a am ay jafe-jafe yu doy waar ci ëmb bi. mbokki tontu yi loolu la woon di leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp leen jox dig daje ci beneen émission causerie ci beneen émission Kër Docteur ci beneen week-end ñaanal week-endu jàmm jërë ngeen jëf.